خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد لا زلت ضيفا كريما سائرا أبدا مكرما بقرى الطاعات والسدد لا زلت ضيفا كريما سائرا أبدا مكرما بقرى الطاعات والسدد معصما عند رب لا شريك له وإدعاء للتقى والعلم والرصد لا ما يأسار وقاد أو طار وتارد أخيار من القلد وسافرا كل سيطان بما أمره seen site Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu seen. jërë ngeen jëfati mbokk yi dellusiwaat nañu di leen nuyu di leen ziar. ñaanal leen koor gu ñu nangu jëf ju ñu nangu ci weeru koor gi waaye di leen ñaanaat ngeen gën a abonné gën a aimé te gën a partagé yaatal liggéey bi ndax yaatal lislaam la te ngëneel ma ngi ci ñuy sant nag ñépp ñi nga xam ne ñoo ngi ànd ak ñun di rafetlu série bi di koor gi ak oustaz Serigne Alioune Badara Ndiaye oustaz mbokk mi nee na liggéeyu jàmbur la yor bu weeru koor gi jotee day metti lool te kooko du ko nangoo wàññil ay heuram te mënta démissionné ndax du am lu mu yore ak njabootam nan lay def. alhamdulillah jërëjëf sëriñ Mortala jërëjëf bokk yi nga xam ne noonu topp ci sunu dal bi di Benno 28 boroom xam-xam yi boo demee ci téere fiq yi jàngale nanu lu nu roog lool yi te moo di koo xam ne dafa nekk ci bëccëgu weeru koor wala boog daa nekk ci weeru koor rek yore liggéey boo xam ne moom mënta ñàkk liggéey ba tayit liggéey ba mënu koo boole koor ñoom noonu lañu ko tënke tayit liggéey ba mënta xaar kon dafa mel ne dafa tëju loolu sax ñoom bu ñu ci joxe ak niiral dañuy joxe ci wàllu mbay koo xam ne waxtu góob dafa tolloog weeru koor mu tàng lool nga xam ne mënta boole koor gi ak dem góob dugub ja te bu ko fa bàyyee ne naa xaar ba koor ga jeex dugub ja am na lu ko yàq ni ko ay picc wala taw wala leneen loo xam ne mën na ko yàq te it nag dugub ju dong la yaakaar ci dund kookee ne ñu sañ naa bañ a woor su ko defee ndax dafa mel ne kuy sooy bakkanam ni nga xamee ne koo xam ne bu wooroon mën na ko jural ay jafe-jafe ni ñaa ko bul woor ngir sowee sa bakkan kooke tamit noonu rek la mel su boobee nag kooke may nañ ko mu bañ a woor nekk ci liggéeyam boobee bu noppee lu ko ci rëcc rek mu mën koo fay bu dee kii nga laaj na nga xam ne moom dafa yor ab liggéeyu jàmbur la gën sëñ Mortala mooy na bàyyi liggéey bi ak lépp te wéeru ci suñu borom ndax am na ci mbir yoo xam ne kat doo ko yombal ba mu ëpp lool ca dëgg-dëgg jamono ji xeetu liggéey yi nit mën a liggéey mën caa dund ngir nit mën a tëju goo xam ne da nga naan liggéey bi képp laa mën a def su ma ko bàyyee du ma def nangam loola mën naa am jafe na waaye bu ca àggoon sariya may ko waaye ca dëgg-dëgg nag mu dee jamono jii daal liggéey ñu lay liggéeyloo nga di ko def bépp liggéey boo xam mën nga ko boole koor ak sa julli say jaamu yàlla kooku alhamdulillah liggéey boo xam ne boo ko bëggee def faaw da ngay bàyyi jaamu yàlla nag kooku moom ne fa ñukk liggéey boobee wuti leneen ndax suñ borom mooy inna allaha huwa razaq yàlla ci boppam moo yore wërsëg kon nag bëgg a sukkandiku ci maa ngi liggéey barab nangam borom liggéey bi nee na ma bul woor bul def nangam kooku daal bàyyi fa liggéey ba ak borom liggéey ba dem wéeru ci suñ borom lépp loo xam ne bàyyi ko ngir jëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na dana la jox lu gën loola waaye bu nit ki àggoon ci situation boobee nga xam ne nag
bu bàyyoo liggéey bi am na lu ko wóor ne ak dundam mën na caa gàll góose am ci ay jafe-jafe yu metteet subaa moom mënees na koo ngàntal waaye nag jamono jii moom loolu yombut la ci ëpp rek mooy nit ki day bañ a am ngëm yàlla wala boog ngëm yàlla am oyof wala mu jàpp ne daal faaw rek kii moo ko mën a jox bu ko joxut du am loolu moo ci ëpp waaye daal nit ki daal loo mën a boole ak jaamu yàlla boole leen loo mënta ku lay tere jaamu yàlla bàyyil ko fa mbiram xam ne yorut wërsëg nga dem wuti ko feneen wallahu aalam. jërëjëfati Serigne Alioune Badara Ndiaye kon mbokk yi ma ngi noonu leer na naññ lii moo ciy gis-gisu lislaam santaat leen gërëmaat leen ñaanal leen koor gu ñu nangu seen jataay bi di koor gi ak oustaz Alioune Badara Ndiaye di leen jox dox daje beneen yoon jërë ngeen jëf. yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi laa silta dayfan kariman sairan abada mukarraman biqirat taati wassadadi laa silta dayfan kariman sairan abada mukarraman biqirat taati wassadadi muhasaban inda rabbi la sharika lahu للتقى والعلم والرصد لا ما يوسار وقاد أو طار وطارد أخيار من القلد وسافرا كل سيدان بما معه seen site Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu seen.